xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221D kii di Moussa Bocar Thiam di akub ancien ministre de la communication de la télécommunication et des numériques ci régime président Macky Sall ginnaaw bañ tàmbalee ci lundi bi ñu génn projet de mise en accusation daal di koy jëmale ci jëmmam ngir daal di koy toppee ay coow lu luubalu alalu askan. li ni mel dafa sababoon ñu bëri ñu bokk ci opposition bi daal di wax que ne Yassine Fall di ministre de la justice ci ndigalu premier ministre bii di Ousmane Sonko ñoo nekk ci ginnaaw li ni mel waaye nag xibaar yees yi nga xam ne ñoom ñoo daal di bàyyeekoo ci mbir moomee daal dinay firndeel que ne loxo Yassine Fall laalewu ci taxewu ci si li ni mel projet de mise en accusation bi nga xam ne moom lañ jël daal di koy teg ci ndodd kii di Moussa Bocar Thiam en réalité kii di Ousmane Diagne di ancien ministre de la justice ci réewu Sénégal moom moo ko sàkkoon ci waa assemblée nationale ci mois d'août bi ñu daal di génn waaye nag si li ni mel procédure bi dafa mujjoon a daal di gudd lool ba kii di Ousmane Diagne ci mois de septembre bi malheureusement ñu daal di tekki nombal tànk bi nga xam ne moom lañ ko takkaloon te muy ministre de la justice léegi nag demande boobee nga xam ne Ousmane Diagne moom la amaloon daal di koy jëmale ci waa assemblée nationale ngir ñu daal di oolu kii di Moussa Bocar Thiam ci haute cour de justice procédure bi moom mooy soog a daal di antu maanaam li ñuy daal di wax le temps de la justice n'est pas le temps des hommes yenn saa yi mun ngaa dugal dossier mu gaaw lool waaye tamit yenn saa yi mun ngaa dugal dossier mu daal di yéex lool te ci kaaw kii di Moussa Bocar Thiam lu ñu ci daal di nemmeeku moom mooy que ne procédure bi dafa yéex lool te li ni mel moom moo sabab mu daal di tombeek kii di Yassine Fall mi nga xam ne actuellement moom mooy ministre de la justice ba ñëpp daal di jël cooloolee daal di koy gàll ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.